ginnaaw bi nga tayee tamit ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy opposition bi nga xamante ne bii ñoom ñooy opposition bu bees di Cheikh Bara ñoom ña ngay wër ci kër kilifa diine yi di wër-wërloo fi mu toll nii ginnaaw ba nga xam ne dem nañ umra ba ñëw léegi nag kuur yeeg waa kii yëpp affaire yi jaxasoo na léegi ñoom dem nañ seeti ji kilifa diine yi bañ demee nag ci sëñ Mountakha yëkkat nañ fa kat nee nañ seen xel dalut 1 an bi nga xamante ni bi nguur gi téye na ko réew mi seen xel dalut noo jàngatee kàddu yi opposition bi boole yi. waaw opposition bi day ñoom xam naa ne réew mi moom fii ne daa pëccaxoo daal ci samay bët man. daa pëccaxoo. waaw ci naka ndax damaa xam ne yorum réew fukki at ak ñaar. rapport Cour des comptes génn ñu ne 4000 milliards daa réer. ñun ñuy wër milliards yi. yéen ngeen di wër sëriñ si. waaw ñun nag ñu ngi wër suñuy milliards. ñoom ñuy wër sëriñ ñoom ña ngay wër sëriñ sa. man nag damaa xamul ba xam loolu luñ ci jublu. ah doy na waar bu fekkee nag wër sëriñ si moom. waaw pour ñu baal leen lañ ci jublu. ñun dañuy wër milliards. ñun ñi ngi wëri milliards ñoom ñuy wër sëriñ. waaw ñoom dañoo randal suñuy milliards. ñun ñuy wër milliards yi ñoom ñuy wër sëriñ waaw. léegi da ngaa xamul luñ ci jublu. damaa xamul nag luñ ci jublu xam ñoom maanaam wër gi pour affaire buñ paree affaire baal lañ bëgg. wala maanaam dañoo bëgg bu ñu wëree ba noppi ñu waxtaane ko. wala dañ ñuy fay doo ko continuer wër gi. wala dañuy wër ba noppi doo ko fay maanaam loolu man lu muy demee daal son yow. waaw ndax baal moom bëgguma koo dégg. booy ba jaaroon ca yoroon oto ba di jàng oto fekk paa bu tegi ganaaram di jaay mu jaar ci kaw ganaar yi. daal di wàcc ne bu paa bi baal ma paa bi ne ko baal ma bu ko wax léegi kay ma soqil la nga yóbbaale wala ma defal la ko noonu ci maal bi nga yóbbu waaye moom baal ma bu ko tudd waaye suñ 4000 milliards yi moom. gis naa sëriñu Seexu Canaba maa ngi koy siyaare bu baax naan ko waxtaanee lu baal leen. waaye man damaa bëgg a wax sëriñ si rek. groupe boobu di leen wër. maanaam gàmm ko fi naqari ñoo ko naqaril. ñoo naqaril gàmm yi. naqaril màggal yi. naqaril ceet yi naqaril ngénte yi. waaw ñoo naqaril lépp. ñoo téye dëkk bi ndax taalibe yi bu ñu amul xaalis duñ mën a yóbbu ci sëriñ si lu bari. waaw waaw te buñ indiwut gàmm gi na mu war a neexee du ñuy neexee. dama bëgg sëriñ si nag bu ñu wëree ba noppi fu ñu dem nañ leen bàyyi nu yëlëb leen. waaw leen ñu yoreel mu wadd bu ko defee gàmm taalibe yi am xaalis gàmm yi gën a gom. waaw loolu de moom man daal loolu laa leen di xelal. waaw loolu am na waaw léegi nag moom damaa xam dañuy wër ba fay ba pare doo ko fay wala dañuy dagg wër mi dañuy dagg wër mi fay wala lu ma xam. lu waral wër daal jaaxal na la. gis naa nag maanaam Jaañ Fada. waaw naa daan ne réew mi. waaw ni mu ko gisee moom man dootuñ fal gone. waaw wax na lool. waaw nee na kenn dootu fal gone ma ne ko da ngaa waroon a wax ne. sàcc si ne ci réew mi de buñ sàccatee ba noppi danañ fexe ba gone du falu moom. waaw. déedéet ndax maanaam sàcc ba pare bàyyi gone mu falu sa gannaaw. waaw mooy problème ndax gone daa mën a topp sàcc. waaw dafa mën a topp sàcc. waaw sàcc boo fi dégg gone yaa ko dàq ba jàpp ko. wax nga dëgg de sàcc boo fi dégg rek gone yaa ko dàq ba jàpp. gis naa fi barki démb bu booy bu ko sàccub télé ci TikTok bi gars yi wommat ko. waaw ñoo ñooy génération jomaay nag. ñoo ñooy génération am na dañoo mën a sonn ci sàcc lool. Jaañ Fada sàcc ba noppi. waaw dem bàyyi gone ci fa nga toogoon. waaw looloo wurut. waaw wóorul moom. waaye fal gone moom. ay waaw waaye sàcc ba noppi gone di war laa toppi moom da nga xam ne doo raw. waaw loolu mooy. waaw di ngeen di fay de. incha allah waaw macha allah. jërëjëf Cheikh Bara macha allah ginnaaw bi nga xamante ni bi ñëw nga ci loolu. nga xamante ni bi mooy opposition bi nga xamante ni bi jamono jiñ toll nii moom ña ngay wër-wërloog ñun loolu nekk na loo xam ne daal mais Cheikh Bara coow li nga xamante ni bi tey mooy FMI. ginnaaw bi nga xamante ni bi ñëw na wax ci li nga xamante ni bi mooy li Sonko waxoon Cour des comptes ñëw dëggal ko FMI ñëw dëggalaat ko. ci jamono ji nga xamante ni bi moom lañ nekk ni fi mu toll nii nag coow li nee na kur. noo jàngatee coow li. waaw coow li nag nee na kur waaye xam naa ne FMI ak BFM bi. danaa leen boole. FMI ak BFM bi. waaw. FMI ak BFM bi noo leen mën a boole. FMI ak BFM bi mooy saagay BFM bi. ak coowul FMI bi ndax dañoo lëkkaloo. nu ñu lëkkaloo FMI. ni ñu lëkkaloo mooy. waaw li FMI moom ñëw na fi wax na fi la Sonko waxoon. ba mu faloo loolu la wax. mooy dañoo randal. ñeenti junni milliards. maanaam sénégalais yi nag xamuñ loolu. waaw il faut sëriñ bu ne wala maam ju ne am ko toog ak yow ne la ñeenti junni milliards mooy benn maanaam
benn junni million benn million ba muy junni mooy benn milliard. nga naan benn milliard ba mu yàgg ba muy junni yoon mooy benn junni milliard. loola nga répété ko ba muy ñeenti yoon mooy ñeenti junni milliard. waaw yu teg ñaar téeméeri million ak juróom-ñaari million juróom-ñaari milliard ñaar téeméeri junni milliard ak juróom-ñaari milliard moom lañ sàcc. waaw moom moo ne fes te lépp nañ ko ci turu Sénégal ba noppi Sénégal gisu ko te ñun ñoo koy fay fii ba 30 ans fii ba 40 ans ñoo koy fay ba dee suñuy sët continuer. waaw lépp loo fay bor boo lebut nag loolu nag wax dëgg yàlla Sénégal nag xanaa natt boobu nag yàlla duñu ko teg. waaw léegi nag bi FMI ñëwee télé adduna bi yëpp danoo wax ne FMI nee na Sénégal dañu fi lepp nañ 4000 milliards bailleurs yi gisuñ ko réew ma gisuñ ko. waaw waaye dafa làqatu xaalis bi daal mënuñoo wax ne dañ koo sàcc ndax FMI lañ ñoom. pour le moment. waaye daal wóor na leen ne moom lebe nañ ko ci ñoom te indiwuñ ko Sénégal. waaw adduna bi wax ko télé adduna bi yëpp loolu mooy xibaar boo xam ne. journal yi adduna bépp ko wax. rajo yi adduna bépp ko wax télé yi adduna bépp ko wax Sénégal yi journal yëpp ko tiitare. ba mu des ñaari journal benn bi danaa ko jéggal tuuti ba mooy télé mooy bu bugaan bi rek. léegi bu Youssou Ndour laa bëgg a jàngat mooy. dafa ñëw ma Kumba Bey wax déformé carrément propos FMI. waaw maanaam FMI ne lii la mu ne du lii lee la. te moo ko tey dégg na wolof dégg tubaab moo ko tey. TFM ñëw jaar fa. RFM jaar fa L'Obs jaar fa. kon da ngay xam ne tayif la ak kompolo. ñu jóge ca maanaam BFM Gajaga ñëw toog di saaga. waaw saaga yi nag ak loolu benn la. BFM Gajaga waaw mooy BFM Gajaga. waaw BFM Gajaga damay ñaan ñëppit moom nañ koy wooyee BFM Gajaga ba mu wax lu leer ci BFM bi rek. waaw ndax mënoo di accuser nit ñi ba noppi yor sunu loolu weng te mënoo cee wax. BFM Gajaga waaw BFM Gajaga rek. waaw mooy BFM moom BFM moom bu ñu ko waxee ci réew mi. kenn la léegi nag kooku maanaam li saaga yooyu dafa lëkkaloog mbir mi ndax mooy Youssou Ndour dafa poñe woon Sénégal. Youssou Ndour bu amee soirée. waaw moom télé bi ak rajo bi ak journal bi. waaw du wax waaye li ñuy wax lépp moo koy waxlu. dégg nga dafa nekkoon ci réew mi poñe réew mi bu amee soirée réew mi day taxaw. réew mi taxaw première dame dem di ko feccal ministre yëpp dagg ñëpp fàq. directeurs yi ñëpp dem. waaw république bépp taxaw parce que Youssou soirée tey. kooku doon na xaar bu amee lu toll ne dëj bi mu amoon. maanaam république bi taxaw journal 20 heures du am duñ conseil des ministres. maanaam armée bi taxaw ñu aj drapeau yi parce que Youssou daa am dëj. dëgg la nag li mu xalaat noonu bu doon Macky Sall moom. waaw dëj boobu Youssou Ndour am Macky Sall fekk ko fi. moo fay jiitu mook république bépp bu dee àllarba la kenn du conseil des ministres. journal 20 heures du am dañuy wàccee drapeau bi dëj. loolooy am ndax noonu la foofu la tolloon ci Macky Sall moom. waaye loolu nag maanaam lu ko réew mi joxoon Macky ko joxoon ci lu dul dëgg. ndax benn opérateur boo xam ne da ngaa nekk ci réew mii di patronat bokk ci yor opérateur nga. chef d'entreprise. waaw boo xam ne liñ la gën a xamee mooy doo fay lempo. yenn privilèges yi bu la ko état joxee day encourager ñàkk a fayum lempo ci réew. kon loolu jaaduwul. Macky Sall ko doon jox léegi nag Macky dem na mu am dëj bi. man ci sama gis-gis maanaam république bi taxawut mu jàpp ne loolu humiliation la waaw. loolu la ko jàppee rek humiliation la parce que bu sañoon maanaam xam naa ne république bi danañ ko taxawal tuuti waaye nag fii nag ñëpp seen bàyyi yaa ngi gaañu te république bi taxawut nag. wax dëgg yàlla te yuusoot nag man naa way nag waaye gisuma à part way lu mu defal réew mi man lu war a tax nag bu amee dëj réew mi taxaw. loolu ku ko defal defoo ko ci dëgg. maa ko wax. dégg nga. bi loolu amee mu jàpp ne humiliation la mu activé parce que xam nga BFM Gajaga dafa am lu ko booleeg Youssou. BFM Gajaga xam nga toog ci plateau ne da ngay chronique. wala looy mën a def. waaw demal xool vidéo yi def yéenaa ñëpp. doo fekk fu muy waxee ci maanaam analyse politique bu leer. amu ko du wax ci économie. du wax ci justice. du wax ci maanaam politique internationale. amul lenn lu muy wax loo xam ne maanaam dina ko wax ba nit xam li mu bëgg a wax. moom daal waxam yëpp mooy man maa ko joxoon ni ma ko waxee woon bi ma koy wax fii booba du lii waxoon naa ko pourtant waxoon naa ko fii di nii laa ko waxee woon maanaam loolooy ay waxam demal jël wax joo njëkk a jël lii lay wax waaye nag loolu moom mën nañ ko koo baal ndax moom jàngut waaye ka ko fa indiwu ko fa loolu daa jàpp Youssou Ndour di ko saaga waaw bëccëg fii di ko saaga yu ñaaw ba Youssou ne booy bii nag mën naa saaga daal koy recruter
teg ko ci wetam pour bu amee marché saaga. daat koy génne. marché saaga. boo xoolee ajjuma yii yëpp Youssou daa mer. di activé Badara moo koy woone ko saagaal gaa yi dama leen a mere. maa ko wax. moo leen di saagaloo. xam nga ne yow. imaginel tey jii dëj Youssou Ndour am ko. maanaam république bépp Diomaye ànd ak ñaar fukki ministre am yëpp dem directeur yi topp ci. waaw état bépp di fa jaabante. ajjuma jot nit toog ci télé Youssou Ndour maanaam di saaga militant ab député Pastef ñeme naa am. non loolu ñemewut xam nga loolu mënta ne. kon kay bu nekkee rek la tax a tax kay xam nañ ko na ko Abdou Naar Ndiaye di waxee. la tax a tax ba tax mu tax. waaw lomba ko lomba ko law paaka yett ko. dofu nu di xam nañ ne nam war a demee bu ni demee woon saaga yi du am. du am oui kon danoo yónni kuñ koo yónni ne ko saagaal gaa yi. waaye man maa ngi koy xamal ne ko. moom daa surmesuré boppam. surmesuré boppam. ci naka. waaw surmesuré boppam mooy. waaw. déedéet Youssou Ndour ci boppam laa wax. waaw xam nga réew mi bu dee moom nag yàlla may na ko buy way. tànk yëpp ay yëngu. Youssou Ndour waaw ñëpp ay fecc mu jàpp ne nag comme ñëpp a ngi fecc moom ñëpp waaye daa fàtte bu woyee ba noppi ñëpp bu ñuy ñibbi seeni tànk dañ koy yóbbaale. waaw loolu la fàtte. réew mi. bu bëggee natt boppam na ko natt ci Abdou Mbow. Youssou Ndour waaw natt boppam ci Abdou Mbow. ba fa Jomaay ñëwee ak Abdou Mbow daa Mamadou Mamène Ndiaye daa saaga Jomaay da ko ne Bassirou Jomaay Faye ba mu ne ko waa mu ne ko da ngaa réew. nii la ko waxee daan na ko doo fi waxee jógal coupé Bassirou dem mu téye fa Abdou Mbow di raax ak peinture Abdou Mbow bisu keroog ak léegi lu yokk ci moom. njoolu fi. waaw ab kilo yokku ko fi. maa ngi koy siyaare kilo yokku ko fi. lam fi doonoon ba léegi la doon Jomaay nag wax dëgg yàlla moom yokku na. ba dégg président de la république. waaw te teleem boobu dañ ko fa dàqe woon kon bu doon moom la réew mi déglu ku mere yàq la. kon Jomaay du doon dara Abdou Mbow ay doon président de la république kon. son excellence Abdou Mbow la ñuy dégg tey kon waaye nag yàlla dogalu ko moom bu bëggee natt boppam na ko natt ci Abdou Mbow rek. nun li ñuy def bu ko bëggee natt na ko natt ci Jomaay mi mu saaga woon génne ko ñu rëppatal ànd ak moom. tey dégg na président kon ñun ñoo ko gën a légitime ci réew mi fopp ku ko nax nag ne ko réew mi Ndour la sant koo meree yàqal boo ko attaqué mu yàqu yuuxul ba dee yaag ba dara yaag BFM Gajaga ngeen yuuxu ba fa ngeen mën a yem. élection yu fi am bu fekkee gaa ñi jubal jubbante gi mi ngi dox. mënuloo leen ko dara man maa la ko wax. jërëjëf Cheikh Bara macha allah BFM Gajaga xam naa ni dana am lu ko naqari. Cheikh Bara ginnaaw loolu nag 1 an. bilan. moom la Sénégal yi laaj lan mooy bilan président Diomaye. waaw